jërëngeen jëf ci ginaaw bi nu sante borom bi subhanahu wa ta'ala julli ci sayyidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sante ñepp ñi nga xamantene saxonon di and ak ñun ci minbarul islam fi dini wal hayat minbarul islam fi dini wal hayat ci dine ak ci dundinu dooma adama minbar di peuyum bo xamantene dañ ci yegg di ci waxtane sunu mbiru diine ak sunu mbiru dundin tabarakallah ñu ci sante di ci gërëm ñëpp di ci ñaanal ñëpp jamm di sakku ñaan ci ñëpp ñaan yàlla jàmm ci réew mi comme niñ ko daan ñaanee rek tabarakallah ñaan mbokk yi ñu gën a góorgóorlu ci ji jàmm xam ne jàmm moom ci lañu mën a dund allahuma anta salaamu wa minka salaam wa ilayka yaudu bisalaam fa xayina rabbana bisalaam waaye wa adxilna aljannata daaraka daara salaami kenn ku ci ne booy julli loolu ngay ñaan tabarakallah l'islam di diine salaam diine jàmm kon ko amul jàmm sooraale woo jàmm bëggoo jàmm kon diine l'islam amoo ci wàll ñu góorgóorlu bu baax a baax xam ne jàmm moo gën jaamaarloo jàmm moo gën jama jàmm bu amul duñuy dem ca jàkk ya ca jama ya julli ji il faut que jàmm ji am ñu mën a julli ca jàkk ya jàmm ji am ñu mën a jëm ci jaba ya jàmm am ñu mën a lalli lal di jaay di weccoo jàmm mooy am ñu mën a jël oto mën a génn sa kër mën a wut loo dunde jàmm bu amul yooyu yëpp duna amati fitna bi sotteeku ci réew mi keroog yàlla na ci yàlla subhanahu wa taala gis ndox mu sedd guy ba dootul amat ci réew mi wallahi wallahi xeyna ñàkk xam li ci gannaaw jàmm rek la képp ku mos la ci gannaaw jàmm lépp lu lay may jàmm da nga saa li ñuy wax nag du yegg si ci ki nga xamante ne musta mos la ca gannaaw jàmm ku mosagul la ca gannaaw jàmm lii nuy wax ni mënoo koo dégg waaye bés boo mosee mos la ca gannaaw jàmm la ca gannaaw jàmm dina la jaral nga su misa yëree maye jël sa jumtukaay yëpp maye sa xaalis maye sa oto lépp desee jàmm jàmm amul njëg mbokk yi nañu góorgóorluwaat bu baax a baax jàmm mooy moom mooy dëkkandoo bu ñar dara bu ñëpp di ñaan dëkkaaleeg moom jàmm bu ñu ne jàmm xamoo lan mooy jàmm jàmm mooy foofu nga nekk loo bëgg a def boo jógee def ko te doo tàggoo kenn fitna du tegu sa kaw doo tiit doo ragal te loolu la la koy may wallahi dee ci góorgóorluwaat bu baax a baax la la koy may dee ci góorgóorlu bu baax a baax xam ne lépp la la koy xañ mooy cheytaane bi taxaw ci sa kanam gis ngeen cheytaan bi taxaw ci semaine bii nga xamante ne xëppeeku na ci kaw addina muy cheytaan bu rëy a rëy a rëy ñëw féewale askan wi dugal ci xol yi ak ñëpp waaye dugal ci xol yi mbañante dugal ci xol yi violence muy ak yàq ak tamit ni askan wi nga xamante ne kenn xameelu leen noonu lii mosu fee am lanu wax kon nag nanu góorgóorlu te moytu ndax ñuy jëm ci 2022-23 at yoo xamante ne pétrole day sotteeku ci Sénégal fu mu jaar ñetti bitim réew dinañu ñi nga xamante ne bëggoon nañ ñu xañ leen ñi nga xamante ne am nañu bëgg-bëgg ci recherche wi war a génn fii ci réew mi nu ne dinañ ko jaaree ngir lan taal ay comme niñ ko taalee woon ca Cameroun nañ ko taalee woon ca Nigeria nañ ko taalee woon ca Centre Afrique nañ ko taalee woon ca Libya nañ ko taalee woon ci adina bi yépp pour mën a am fu ñu reñew ndax ñoom bi ñuy ñëw dañuy ànd ak ay ñoo xamante ne seeni client la ñuy doon ñu jéema leen ngemb ci weneen wàll wa ñoom ñuy xàmb boor ñoom it ñuy xàmb boor bu ñëwee ci biir askan wi la ñuy raaxadoo dégg ngeen ñi ci faatoogum am na ci ñoo xam ne ñu ne leen ay paaka lañ leen jam gis ngeen ba mbir mi amee am na ñuy yore ay ngànnaay dékkuñu tàkk der nekkuñ dara ñu ngay wër ci kër ya di fëtal kër ya waaye di fetal ci magasin wi ci ambour ya loolu yëpp ngir rek bëgg a indi fitna ak ay loola tax ay du yem ci boppi borom maa ngi ñaan sama ndaw yi réew samay askan bu leen mos a bokkati ci lu mel noonu ndax bés boo ca bokkee deret ba ca tuuru am nga ci responsabilité
jarat ba ci tour am nga ci responsabilité bo démé ci kitabul hudud wala babul hudud ci shariatul islami bu fekké né dé amna ci bërepp nga bok ci gangor wi nga xamné ñoo sabab lu dé bi yow ak ki ray yénay bok atté yow ak ki ray dañ lay calculer né ki ray yalla nañu yalla mussel té mussel ñu defal ñu jam jam rek lañ ñaan ci réew mi ñu raxas xol yi and nek ben bu ci kenn ñëgal kenn bu ci kenn attaquer kenn bu ci kenn soxoré kenn réew mi jam rek ci war dañu gisoon nañu ñi fi jaaroon Abdoulaye Wade da won nek fi nekkon opposant bu mag ci réew mi waye ba Abdou Diouf démé ba mbir ma tang jër day dem tok ak mom yeen say sax ñu yeb ko ci ambulance yobbu ko ci popo ngir ndaysan té nit ñi daañ ko won yeek fekk nañu fi 88 fekk nañu fi 93 fekk nañu fi 96 18 fekk nañu fi yoy yeb ndaysan ay négociation yeen say sax mu dem dugg ci bir nguur ga ñu and ca bu élection joté mu suméku né damay béré ji té daawul won am ben motax sétan yi nañu musal way ay nan musal Allah ñu yalla musal ci sétan yi nit mën na dugg ci bir nguur nek fa liggé ak mom bu démé ba élection jot jonganté la mu genn suméku jël mayom dugg ci terrain bi ku yalla denk mu tok lolu moy Sénégal lolu lañ xamone lan moko bëgg dindi futé lan moko di bëgg dindi réseaux sociaux yi ñëwaat ndaysan nekkat benen mbir benen sétan benen masihu dajjal moy réseaux sociaux kenn ku ci né di xëc ci jëmé sa bor ku bok ci yow rek nga xëc ko ndaysan jital ko ngëm rek ndaysan fo gis commentaire yek saga yek kenn xamul yalla yalla musal nu té musal nu mbokk yi way jam way nanu gor gor luat bu baax di ji jam di wax jam di jëf jam lolou lañ wara ñaan ci sunu rew yalla yalla soti jam ci rew mi kilifa diine yi ñu ngi leen di sante di leen gëreem gis nañ ay radio wala ay télé à place yo xamne tejoon nañ leen ndax ñak bëgg jam ñoñu debu seen kilifa yi delu ci waton dinañ leen ndax ñom ñep ndax seen kilifa gogu amana daawon na revendiquer ndax ñun xam nañ ko bu baax waye daawul musa andak ay yi nga xamantene bu deme ba ñin ñi nara xop ay ci rew mi mune len tegg len ci souf daawon na wax daawon na critiquer daaw ci lool yeb bëggon jamm ci rew mi muy Sidi Lamine rahmatullah alayhi yalla yalla xep ko yermante waye ñew rek xep safara rek ne amul kenn kuy séral man loolu moma ci ñëk jaaxal de mo ne safara ci su ñewé yow momu doon tangal yaay ñëk daw lu doy war ak gop nañu bëgg suñu rew nañu yéene suñu rew jamm nañu soti fi jamm di waxante jamm di jëfante jamm ignorance en yoy yep war jaruko yo fete nga fi nga fete ke fete na fum fete respecte ko mu respecte la bu ngeen dajé waxtan su ngeen waxtané su ngeen wéranté su ngeen paré ngeen doxé sen soxla comme ko waxtanu adina rek ngay gis ay nit di xolo di wax di ciow buñ paré kenn ku ci ne dem ak deug kèt ñepp wax deug wala nga né kenn waxu ci deug parce do xam dañuy xulo ciow buñ paré tapane joxandi loxo dem seen yoon deug ji nak kenn du la wax ne ki mo gagné ke mo gagné lolu adina rek lañ ko gis way bu doon waxtanu diiné wayin tanaza'atum fi shay'in farudduhu ila allah wa rasul bu doon waxtanu diiné bes bu ngeen xëccoo wat de ngeen delwat ci téré ba kalen di atté kenn rek lay doon la mu'aqiba li hukmihi wa huwa ahkamul hakimin jalla jalaluhu wa azza kamal koku mo len di atté yalla motax mu ne len bo intanazatum fi shay su ngeen démé ba xëccio ci mbir way delo len ma mbir ma ndax mako mom mako dogal ma atté len ci jam wa intanazatum fi shay'in farudduhu ila allah wa rasul su ngeen démé ba xëccio ci mbir delo len ko yalla ak yenen tam yalla atté len su boba yalla bu len atté kenn du mer ndax yalla du for ak kenn deug ji rek lay foral motax muy wax ne wa in kana za qurba fekkone kala jege wala kala sori lepp ndeysan fallahu awla bihima nanu gorgol wat bu baakha baax nanu gorgol wat bu baakha baax yalla yalla yeureum nu te sam nu ar nu defal nu jam jahi rasulullah ni ka khairul khalqi kullihim mawla ya
personne.